ba ko fi mënu laa yóbbu puut bu leen daal yóbbu puut di ngeen yegg oto bu ngeen dugg mu kërëwe maa gii puut gii du la fa yóbbu bala yóbbu ci yàlla puut kat sori ñeent la sëriñ di assuré taalibe fii ci puut gii yan xulu ka mina shakki ilal yaqiini da lay jëlee ci sikki sàkk sa digganteeg sa borom fexe ba nga wóolu yàlla loolu yoolu doog gis macha allah ñaareel bi minal kibri da lay ciy jëlee yóbbu la ci ila tawaadooy Pape Hann sëriñ bu la mënta jëlee ci rëy wàccee la ba koo gis dee na moo la gën maam alaaji maam mbër bëggoon naa ñëw ci muqaddami dafa ne balaa maa gis Seydil Hadji Malick ku ma gis jàpp naa la maa la gën keroog bi Maodo pare ci man ku ma gis jàpp naa ne yaa ma gën kon sëriñ da lay jëlee ci rëy yóbbu la ci wàcc da lay jëlee ci minal adawati yóbbu la ci ila nasihati sëriñ boo dem mun la ku jàpp ci bat yaa gën ñëpp ba ko sëriñ da lay wan na jaamu yàlla yëpp benn rek foo fekk lu baax xeetu al hikmatu dallatul mu'min ayna maa wajadaha axazaha fa in safa fa qus wa in kadara fa daa foo fekk lu baax jëlal julita ko moom lu sell jëlal lu nax ba ko fi mu ne sëriñ da lay jëlee mina riyaa yóbbu la ci ilal ixlaas sëriñ bu la mënta jëlee ci ngistal yóbbu la ci nga wóolu sa borom si Hadji Malick nag jëmm jooju la jël def ko ci taalibe yi ba nga xam ne ñoom ñëpp dañoo wóolu yàlla ñoom ñëpp dañoo wàccee seen bopp ñoom ñëpp dañoo génnee ci seen xol yi ngistal ñoom ñëpp dañoo bëgg jaamu yàlla yi loolu la sëriñ di mënal taalibe moo tax mu ne iza lam yakun fi shay xamsu fawaidi wa illa fa dajjalun yaquudu ila al jahl bashirun bi ahkami shariati aarifu wa yabasu fi bahri alhaqiqati an asli yubaridu lil wuradi bil bisri wal xira wa yaqdau lil miskini bil qawli wal fi'li fa hada huwa cheikhu almuazzam qadrahu jadirun bi tamyiz alharami wal hilli mu ne sëriñ day am ay qualité du yaama neex moo tax tariqatu tijaaniya boo cay dugg da ngay ñëw ñu jox la condition yi ne yii boo ci manee taalibeeb cheikh nga lii boobu moo tax maam Mansour ne ko yaa jawharat diini yaa ruuxa zamani wa yaa man yow yaay ki nga xam ne yaay ruuxu diine ku bëgg diine ju sell ñëwal ci maam Cheikh Seydil Hadji Malick mu ñëwaat ci manaate bu maam Alaaji Malick Pape mooy mayam yi may dafa jógee Tiwaawan dafa jógee nag mais Chérif Makhtar lu mujjee Chérif Makhtar bu xaay daanu xam ñu julli ba julli ga jeex Hadji Malick na indi leen ko ñu indi ko mu ne Chérif Makhtar mu ne mu ne ko bala yónent bi booleeg yow sama toog sama jàkk ji laa ko jox nee na ma naa la jox paasu Màkka dinaa ci dolli leen yëg naa ne man du ma siyaara Cheikhu Tidiane waaye dinaa la joxaale paas boo demee kër Cheikh Tidiane nga siyaaral ma ko mu ne wa kab astaki ay dal ilaahi siyaaratan zawayaahu lakin inaani bi qabdati bëgg naa ko waaye yàlla dogalu ko Chérif Makhtar mooy nit bu njëkk a jógee fii di aji Màkka jaar Faas di siyaara Cheikh Tidiane ci ndigalu Cheikh Seydi Hadji Malick foofu la mujj ak Maam Alaaji Malick macha allah moo jox na ko paas mu dem bi ci des moo di jërëjëf Alaaji Taalaloo Sébikotane da koy nuyu Mouhamed Lo nuyu Mouhamed waa kër ga dafa am taalibeem bu dëkk yéen mu jox ko wird taalibe ba doom jëkkay dof ñi di ko jàpp di yeew muy dof taalibe bi ñëw ne Maam Alaaji Taalaloo mu ne mu ne ko Hayyul Qayyum ji suba ngoon dama cee sonn munuma sama doom di dof ma di ko jàpp di Hayyul Qayyum na xale bi wér ñu Hayyul Qayyum xale bi wérul Hayyul Qayyum moom bana ma nit sama doom bu ma rey ma laaj Taalaloo ne ko am nga chance mu ne ko Alaaji Maalik dégg naa dina fi jaar mu ngi Tëngéej dina fi jaar suba am nga chance bu ñëwee ñu wax ko yàlla dogal ma Alaaji Maalik wàcc bi mu wàccee rek nit ñëppul fi mu ko wëree rek dof ba rëcc dekk dañ koo yeew ñu ne way yàqu nañ sëriñ ba ridi ba da rëcc ci kanam si Alaaji Maalik ma Alaaji Maalik ne ko jabb loxo dof bi ne ko jabb loxo mu ne ko yeggal suuf mu yegg suuf yow looy def ni xanaa looy def jógal mu jóg fekk balaa muy nuyu Seydi Hadji Malick ñëpp dañoo daw Maodo ne lan la ñu ne dafa dof mu ne taxaw leen ñu taxaw mu ne lu ngeen bëgg Alaaji Taalaloo ne ko kii baayam moo fi ñëw nee na dafa dof maa ko jox wird bu xale bi wéree mu Hayyul Qayyum bu xale bi wérul mu baax léegi nag yow laa yaakaar mu ngi mu ne ko nañ bokk yaakaar yàlla da ngeen a bëgg xale bi wér mu ne Malick de Fatiha la xam ak salaatul Fatiha dafay yiw nañ leen ñu jàng Fatiha salaat Fatiha bokk ko ndax yàlla nangu jàkk jëpp mbooloom yëpp ànd Fatiha ba mu jeex salaatul Fatiha xale bi wér ci saa si mu ne alhamdulilah ba nga xam ne Maodo bindul saar Maodo jàggul tur jànguma ay siin rënduma xaatim Fatiha ak salaatul Fatiha yàlla bi ci laa ñaan yàlla nangul dafa wér dox ba wér allahu akbar moo dal sayyiduna Abubakar Siddiq ak rasulillah keroog bi nabi duggee ci xunt bi tëdd fa ak Abubakar Siddiq radiyallahu taala dafa am benn jaan joo xam ne def na ci biir xunt bi 1000 ans junni at ñu xamal ko ne ko fii ki yàlla bind mu gën ci nit ñi dina mës a dugg ci xunt bi bu la tee kenn nag tee nga siyaara bu ñëwee na nga saafanteeg moom jaan
junni ak jaan ji di xaar rasulillahi ci xunt bi sallallahu alayhi wa rasulillahi sallam. dugg ci xunt bi jaan ji yëg ko ndax leer gi mu bëgg koo siyaare génnee boppam ndeke nabee ngi nelaw jël poojam teg ci penku sidna Abubakar Abubakar yëgul lu xew bañ jaan ji laa rasulillahi mu fat mu jël mbubbam fat jaan ji jaar feneen mu fatt ba mbub ma jeex xamul nu muy def mu teg tànkam jaan ja màtt yaram wi ne ñaq yi di toq ci kaw rasulillahi ba nabi yeewu xool ko ne Babacar lu xew mu ne ko jaan ji mu ne lu ngeen jote mu ne dama koo fat mu jaar xam nga lu ko nabi wax yaa ko tooñ yaa ko tooñ ba ko mu ñëw moo tax ku ne ñëpp yam xamoo li xew ba ko mu ñëw jaan ji ñëw wër rasulillahi ñetti yoon jël boppam teg ci penku rasulillahi raay bopp bi ñetti yoon duggaat ci biir rasulillahi ne Babacar andi jaan ji mu ne nañ jàng faate ñu jàng faate jaan ji wàcc la ilaha illallah min almuminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila kenn du Cheikh Seydi El Hadji Malick Mbaye Dieye sama jarbaat day wax ni ca Thiès kuri tiflit yëpp a yem jaan da laa séerétiwul dëgg la bi ci des mooy Seydi El Hadji Malick jàng fatiha salaatal fatihi daf ba wér rasulullah jàng faate ci xuntuma jaan jëm dangar ja wàcc dama lay wan donn gi mu donn rasulillahi alayhi salaatu wasalaam bi ci des ma tëjee boobu manaaxi boo ñu dem ci xilaas sa yëg nga ne Maodo sanc tabax na jumaa ba tabax jumaa jum fekkeewul mos ngaa dem Ndar waaw mos ngaa romb Paal waaw am na dëkk bu ñuy wax Fass Ngom waaw jumaa ja Maodo ko moom waaw Paal ak may dégg radiyallahu taala anhu Si Hadji Malick amagul soxna maam Alaaji Rawaan amagul soxna maam Alaaji Malick ne maam Alaaji Rawaan mu ne ko am góor gom na góor gu ñuy wax Alaaji Malick Sall mooy way juru soxna Umu Xayri Sall mi jur Seydi Jamil ku am cër la ci yàlla wëliyu la am na ñag ñàmbee fa ne yëg naa ne bëy yaa ngi ko yàq dama bëgg ñu jógee fii taalibe yi may ma dërsu bi ñu ànd dem bu ñu demee ñu defaral ko ñag ba alxames àjjuma ñu koy julleeg moom jumaa mu ñaanal ñu ku mu ñaanal nga am barke ñu ànd ñoom ñaar di dox ba toll fi Fass Ngom ak toll garab yëpp xel yëpp a ngi mam Maodo na ko nañ tëdd fii noppal ñu tëdd quelques minutes Maodo na bërit na ko rawaan jugal mu ne mu ne ko jumaa ji jan jumaa mu ne ko Cheikh Tidiane fekk na ma fii nee na ma may na ma fii jumaa jox naa la ko yaa ko moom la ilaha illallah allahu akbar góor gi xaala ko jàpp Seydi Malick xaal da ko daan jàpp te maam rawaxaan amuloon sago ci Seydi Hadji Malick déedéet amuloon sago Seydi Hadji Malick xaal da ko daan jàpp une semaine du wax kenn du ko ñemee jege daan na toog na këm dërs bi rek ci lay wax Ceerno Seydou Nourou la ñuy woo wala keneen wala maam Sofiyatu mu naat xaal bi da ko daan dikkal xaal boobu nag bu ko mosaana dikkal ku ko jege sa mbir baax mu ànd ak moom dem Louga dafa ñetti fan ñibbisi maam rawaat nee na ma fàtte wax ji ñëw Tiwaawan dem Njaarnde dinañ ci ñëw ci waxtaani bu ñu ko mayee ba loolu weesu ba Maodo faat sama benn taalibe ñëw ñu may ma ay tool ma di ko bay ànd ak taalibe yi bu nawet jotee fa la ñuy nawet ba mu yàgg ñu ne tool yi teñ fee tabax jàkk di fi julli am ko ne déedéet jàkk ji nañ ko yaatal mën na nekk jumaa comme fii la ñuy xas di ne ñu rëdd ko jumaa maam rawaan di tabax jumaa ja ba jumaa ja yegg ñu inauguré jumaa ja guddi jot mu tëdd di nelaw gént gis Maodo mu ne ko lu ma la waxoon sama jumaa ji tey ngeen ko inauguré fàtte woon nga ko waaye ba ma ko Cheikh Tidiane joxee ci sa loxo laa ko teg allahu akbar yooyu bu ma la ciy jox mën naa la jox 1000 macha allah yoo xam ne yàllaa ko may muy manaaxib bu maam Cheikh Seydi Hadji Malick maam Alaaji Ilimaan Sarr waaw maam Alaaji Ilimaan Sarr waaw ñu dem dafa dem Ngappal ñu jógee foofu nag dem ci xilaas dafa dem Ngappal Pape Cheikh yaa may dégg daa dem Ngappal maam Ilimaan Sarr concentration bi mu demee Ngappal fanaan bët set rek am benn sàmm bëyam yeeg xar yëpp ak nag yi ñu sàcc moom Ilimaan moo jur maam Alaaji déedéet benn sàmm lañ sàcc ay nagam te maam Ilimaan a ngi ci dëkk bi ñu ne am na ku fi ne nee na sëriñ laa yaay sëriñ laa yaay nañ ko seet ñu ne bismillah nañ ko seet waa ji dafa ñëw ci jàkka ja xees pecc benn sërif ñëw di laaj addiye ñu di ko jox mu ne comme xees naa déclaré man sërif la imam bi xool comme yàgg ne waa ji de nee na sërif laa yaay nee na de sërif laa yaay lu ngeen xam ngeen def ci moom loolu mooy doo sërif fuñ jëm ak moom tey Aliou Diagne ñu ne yaay waa ji de nee na sërif ñu ne ci de nee na sërif la ñëw ne ko kii kat nee nga sëriñ nga ay bëyam lañ sàcc biig nee nañ ku ñëw Alaaji Malick Gaye sëb sëriñ ñu bëggoon ku ñu ci ñaanal mu ne xam ngeen fi bëy yi doon fanaan ñu ne waaw mu jël big am lu mu ci bind laxas ko ne ñaari sart lay am bëy yi feeñ ak xarit ngeen beñal leen mi kayit gi ak bu borom feeñee ngeen baje koo dóor ñu ne nangu nañ ñu suul ko fa waa ji jël xar ya di leen sàmm ak nag ya romb Mbuur dem ba Sànjara mu gëlëm tourné bëy yi jëm Singapour jaxasu pour moom mu ngi dugg Kaolack ak Gosaar ndeke moom mu ngi jëm Singapour gi mu jógeen topp guddi gi ñëw ba fi ñu yeewoon bëy yi mu gëmmatu tëddi nelaw bëy yi tëdd muy nelaw ba 10 heures
ñu xool bëy ya xar ya nag ya bëy ya xar ya nag ya waaye sàcc ba mu ne bëreet xool ne way sa yàqu naa ñu ne sulli leen ñu sulli téere ba mu ne indi leen ñu yët maam Ilimaan Sakho mu ne teppi leen ñu tepp fekk mu bind ca Alxaaji Malick Si radiyallahu la ilaha illallah waa nari di billahi ana waa kër Cheikh Sidi Hadj Malick billahi yow ku sopp Maodo loxo yi ca kaw ku bëgg Maodo loxo yi ca kaw loxo yi ci kaw jaaraam denu ma mel yow la ku iñaan du gërëm ku soxor du gërëm doona sax du gërëm réew mi di Sénégal ku Maodo jàngalul kala jàngal ka ko jàngal ka mu jàngal kooku Maodo mooy ki ko jàngal yow amel na la jukkal yow amel na la jukkal ku am leneen jëlal sa yëf leeri ma aas du rax la doom amel na la jukkal man de du ma mel yow la yoroo lu dul sa téere bi kurus gi ak waaw sa gopp bi fii nga xaroo sa jàngo bi lii nga saxal yow ba ñépp fax jaaraam ñun de Ndar la nu faxee bani musaale Ndar la nu faxee sama maam musaale moo yenu valisu Maodo jóge Ndar wuti Ndar ne faam kon amel na la jukkal ku am leneen jëlal sa yëf leeri maam aas turax la daw faam ñetti njoola fi am ñetti njoola fi am adduniya ñetti njoola fi am njool Makka ak njool Fuuta ak njool Faama kookoy Maodo faam yow jaxaay du la tee faam yow di xàccoy si moom lembeel Sénégal ma Maodo yaa war a leeral diine ji Maodo amel na la jukkal faam man de nu ma mel yow la Sénégal loxo maam as ci biir Sénégal loxo maam as ci biir ay lu ko may gaal gi dootul dem faam mudarrisan kulla ilmi si kaana mudarrisan baynal madarisi danan wa sudana kam abidin zaidin kam alimin wari'in kam salikin wasilin mooy lawla kama gana maam boy jooyunu si waay jox nu sa ween ñoo fi sa doon ngir sa ween moo di rëyal di mem keneen meneen fi nun dafay forox jaaraama de nu ma mel yow la de nu ma mel yow la ku iñaan du gërëm ku iñaan du gërëm ku iñaan du gërëm ku soxor du gërëm doona sax du gërëm réew mi di Sénégal ku Maodo jàngalul kala jàngal ka ko jàngal ka mu jàngal kooku Maodo mooy ki ko jàngal yow amel na la jukkal Sénégal loxo maam as ci biir bi Sénégal loxo maam as ci biir bi ay Sénégal loxo maam as ci biir bi lu ko mooy gaal gi dootul dem maam as Maodo